te kenn nattam yiwul ñaan gën ko ndax sikurullah baatu laa ilaha illallah koo koy wax moom la ñu war a fay waaye dañ koy waxal waru ko fay te sëriñ bi ne gërëm na leen taxaw ngeen ak yàlla te loolu bir na ko nee na bu ëllëgee lu Cheikh Ibrahima Fall bi séddale yàlla bu leen ci kenn ëppale tey ëllëg sëriñ bi sant na leen gërëm na leen xooli taali bi yëpp sedd nañu waxante ba xolam bii kon nag yàlla nañ fi yàgg yàlla nu wér yàlla nu mucc yàlla nu am jërëjëf sëriñ moo demee Tuubaa loolu la wax taali bi mucc wér ak am rek la koy ñaanal kon nag loolu lii dëgg la ci yéen ndax at mu jot ni rek ngeen koy def sëriñ bi nee na sant na leen gërëm na leen xolam sedd na yàlla yàlla seen seen xol lépp lu ñu tàmbale ci yàlla egg ci kàttanu Cheikh Ibrahima Fall yàlla yàlla barkeel seen njaboot ak barkeel seen liggéey te ngeen yàgg koo téere yàgg ko foo fekk ñun ñëpp suñu xol sedd na lii ne man li sama xol bi lépp mënu ma ko génne na kon dañu gën a góorgóorlu ci na man Cheikh Ibrahima Fall rek lay ñor moo ma ñor ak lii si kuru baatu laa ilaaha illallaah moom rek may tax a jóg Cheikh Ibrahima Fall te loolu ndokk ba ñu bokkee la ñu bëgg ndokk ba ñu bokkee la ñu bëgg rek te bokk fu ñu jëm alhamdulilah rabbil alamin nañ ñaanal sëñ sëñ am di Fall ñii suñu borom yàggal ko fi te dolli ko wér te saa yu ñu suñu santeen ndigal wan nañ sant yàlla fekk mu ne ci poche yi ma ànd ko wér ak tala fekke ak sëriñ Assane Fall suñu yaakaar bisimilah sëriñ bi kon nag ma ko waaw Fall waaw sëriñ bi nee na mu ne mu ngi ci dolli tuuti ay kàddu di leen xamal ni ñu dolli góorgóorlu rek te xam ni yàlla rek a neex lu yàlla neexut nee na luy jeex rek neexut boo ca nekkee bu sa xel demee ci jeexit wa nga xam ne neexut kon yàlla mi dul jeex moom rek a neex te yàlla ngeen ne dem ndax gis ñu yàlla tànku yàlla rek la ñu topp ba mu ne mel ni Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima topp ko ba mu ne mel ni Serigne Touba ñooñu ca dem na kon li ngeen yor na ngeen ko xam bu leen dara góorlu ci àdduna ku ci ne loo xalaat ci sam xel ba xalaatee ñeeloo la buñ la ne woon nan la bàyyi loola na nga bàyyi lii nga lànk te kon nag classe bi ñu yor bu leen jàpp ne mukk ñàkk ngeen mbaa rag ngeen mbaa rafle ngeen wallaay Fall yor classe ngeen yor li ngeen yor gën lépp Fall barke Cheikh Ibrahima Fall tey loolu leer na nañ jërëjëf jëfati Fall te dañoo sellal waaw seen jëmm yi na gën a doole sell lu ngeen xool bëgg leen ku leen gis bëgg leen ñi nga xam ne lii ñoru leen. ñi nga xam ne lii ñoru leen. adduna leen ñor. ña ngi ko topp. te duñ ko dab bu mukk. duñ ko dab mukk Fall. te it mën na leen a xam seen ëllëg. yéen ñi ne dan nag. yàlla. yéen ñi ne dañ ne yàlla Cheikh Ibrahima Fall. bàyyi adduna. addunaay daw di leen dàq. te moom la gaa yi wër. barke Cheikh Ibrahima Fall. xam ne li ñu wax. kon nag moo ne kon nag yàlla nañu Sëriñ Tuubaa dimbali maam Cheikh Ibrahima Fall sax ci moom ba faw rek Fall jërë ngeen jëfati te yaa ngi ko teewaat nawet yi déwén jëm ji ñu wutu fii sax ci ndigal mooy lii tey bu ko sëñ Cheikh Fall bàyyi boo di yebal fi fii ci Cikki ndigal ma ko fi indi mustaxam fii Cikki wajjuróomu Cheikh Mouhamadou Moustapha mu sell ma ba muy làqu fukki at ak ñeent la am sëñ Cheikh Fall bàyyi góor di ndeyam di bàyyam ba mu ko yebal si Cikki bii ñam ko booleeloon ñu ngi dund ba tey yebal ko ci maam ma jëmb Jóob mii mooy ndigal li ko fi indi muy ndigal ci loolu ci la sababoo sama maam mu ko booleeloon moo sabab lii Cheikh Fall wax muy waajuru seen bopp muy waajur sëñ Modou Diop Baye Diop si karkar yéen ñëpp xam ngeen moo yaayam ñoo bokk ndey baay bàyyam na sëñ Cheikh Fall mu bàyyi na sëñ Cheikh Fall yebal si sëñ Abdourahmane ba mu soq ko ci man ni Fall kon ndigal rek am solo Fall loo ca biir yëpp sax ca xam ni yàggam mottali ko rek ku yàlla tax a tardé bu defee ni tardé nga boo nee bëri rek àgg fa nga jëm kon jërë ngeen jëf ak sa kon waaw kon jërë ngeen jëfati Fall
jërëjëf ñaanal la jërëjëf Fall booy taw nangul rek yéenay sori ju jege yéen ñii yéenay sori ju jege barke Cheikh Ibra Fall jërëjëf